mu mel ni itam rekk barkeelu ci guddi gi ndax li yàlla waxoon yonent bi ni ko ku ma jaralu la jóg dana am bés nga soxla ma te doo ma gis waaw te kum ko wax nga war ko gëm waaw mu mel ni itam ëpp naa xeeb guddi gàmmu ñu tudde ko yonent bi te itam doonte bidaa la bidaa bu sol mbubbu xaqiqa la ba tax na am na cadre yu mu mën a dugg mën na dugg ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi bu ca duggee di xaqiqa dootul nekk bidaa waaw